ngir la mo xamantene ci walu yete rek lañ ko jëmele sensibiliser population bi waxtaan ak ñoom wax leen li nga xamantene ñoo la adu ci doon mais du bon dëngati ñu ñoo leen mag mais dans le cinéma vraiment on joue des rôles yo xamne bi mo gëna yéme té am ben frustration ci ñu ngi leen di encourager di leen wax ne lepp lu ngeen di def aussi na ngeen ko seet ba seet tan ko ñu do ko jël def ko c'est très important ngeen dem ci ñi leen mag ngeen laaj leen xalaat wax leen tegg leen ci raay bi bu ko defee ngeen mucc ayib.